alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa mawlana muhammadin al-makin wa ala alihi wa sahabatihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. bokki jullit yi bokki taalibe bi ñu leen nuyu di leen ziyaara di am mbégte ci andi xasida gi muy xasida goog Sëriñ Mouhamadou Lamine Diop moo nettali ci téere bi ñuy wax Irwaa Nadim wax ne sëriñ bi ci boppam moo leen ko joxal boppam xamal leen leen ngoonu ajjuma ko gi nga xam ne bañ ne suba gaaw bi mu war a xëyee Mbàkke Bari day jaag tubaab bi ci ngoonu ajjuma ko dafa def mu wax leen ci xasida gi nag ci la sangewoo ci la aaro jox ko mboolem tali bi gannaaw bu ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam si boppam aarlee boppam digal ko ni ko demal laa tax sa darar ni ko imsi laa tax sa darar demal bul ragal benn lor mun na xasida gaa ngi nii ma di leen ko jox kon bépp julit boo xam ne bëgg na ak mucc ci lépp lu muy ragal ak lépp lu koy naqari war naa jël xasida gi fonk ko rawatina talibu Sëriñ Tuubaa di ab murit ndax danga nga xamee ci xasida gi nii jël benn képp danga ci xamee ni suñu borom daf koo kasfu xamal ko ni ko ak mucc luy am la da ngay dem te ñëw jàmm. ndax bul fàtte it ni ñu bari ci borom xam-xam yi wax nañu ni ngoonu aljuma googu yi muy ginnaaw tisbaar aljuma kat mooy waxtu yi ñuy wax ginnaaw teg seen aljuma mooy waxtu yi tax ñuy wax saatul jumaa am nañu koo jàppe boo jant bi so xasida gi ni muy tàmbalee ci xamitu sant naa man ka nga xam ne asimu dina musal ma dina dara ci lor min kulli shaytaanin wa jinnin wa bashar mooy sant naa yàlla mi nga xam ni dana musal ci lor bu jóge ci seytaane mbaa mu jóge ci jinne mbaa mu jóge ci doomu aadama subhanahu rabban kariman ahtami bi hifdihi min al balaa wa niqami maa ngi sori yàlla lépp lu yellu rek moom muy borom boo xam nag kuy wattoo la maa ngi aaru ci biir wattoom googu ci bépp balaa ak bépp mbugal bihi a'udhu min hawaaya wal la'in moo ni maa ngi muslu ci yàlla ci sama bànneex di muslu ci yàlla muslu na ci seytaan ak mboolem yi lore ci waxtu mu mën a doon nawaytu an ad'uwahu mustashfi'a bi jaahi hibbihi shafi'an shafi'an yéene naa ñaan suñu borom maa ngi ko yéene ñaan di nag sàkku tinu ci daraja yonente bi alayhi salaatu wasalaam mi nga xam ne mooy aji ram way ram wi ahmada sayyidil wara musalliya te mooy ahmad di sangu mbindeef yëpp julli ci moom nag alayhi daa tawassulin di rabbiya maa ngi julli ci moom nag di def ci moom tawassul jëm ci sama borom wax ne asalu rabbiya bi jaahi najah mu ni maa ngi ñaan sama borom ci daraja yonent bi sansom ak mucc min razaya wa tanasu'al buqa maa ngi ñaan ci suñu borom ci daraja yonent bi sansom musal ma ci ay musiba ak xëccoo koy bew akal wara ya rabbi hablil isma minhum wa min kulli balan wa niqam bala ka ñaan daal wara mi defi yow borom mi defi yow suñu borom yaa moom bi def yëpp maa ngi ñaan nga may ma musal ma ci ñoom ak bépp musiba bépp balaa ak bépp mbugal laka jaaltu yaa xafiidu nafsi mun yow muy aj watto yow yàlla day def naa sama bakkan bi wadi ata muy ndénkaan fa anta daban unsi yow abadan nag yow rek yaa muy wettali nag mu ne sama bakkan bi def naa ko yow mi yàlla mi xafiid def naa sama bakkan bi mu doon ndénkaan bu ma la dénk jamono bu ne yaa muy wettali habli ma uhibbu fi daari maa ngi ñaan lépp lu ma bëgg nga may ko ci ñaari kër yi muy àddina ak laaxira am na ñu ko firi nag waaye àddina ak laaxira ñaari kër daal la ko firi wa fiihima asimni min al-haarayni ñaan suñu borom it mu musal ma ci ñaari gàcce yi gàcce tey ak ëllëg wajjahtu wajhiya ilayka rabbi sama jëmm ji nag ci yow képp laa ko jëm yow sama borom ma wasilati ànd ak sama wasila wa zaaka te loolu de xasbi doy na ma mun yàlla sama jëmm de ci yow laa ko jëmee ànd ak yonante bi mi sama wasila te loolu doy na ma najjanaa bi min jamihi ma yasoo mooy maa ngi ñaan sama borom mu musal ma ci lépp lu may naqari waa an yak fi ko damay wasitu lépp lu ñuy duma jax-jaxe nag moo ko fegal an isrifil a'daa turran bin nabi yow suñu borom maa ngi lay ñaan
mboolem noonu yëpp nga soppil ma leen ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak daraja waa ahlu badar alkiraami nuju bi ñuy way tedd di way tànneef mun naa alayya bidduxuli saakina fi xasnika alxasini minhum amina maa ngi lay ñaan suñu borom nga xéewalal ma ci dugg ànd ak dal ci biir sa sangeesu sa kaaraange ju aaru ji ma aaru ci ñoom wu am kóolute ci ñoom anta alladi taasim man bi ka antasam maa ngi lay yow di yaay ki nga xam ne képp ku jafandu ci yow rek nga musal ko min kulli ma ya ummuhu min xam ci lépp lu ko jëm si ci moom ci ay mbugal de képp ku jafandu ci yow mooy ci yow bu dëggal rek da nga ko musal ci lépp lu jëm si ci moom ci ay mbugal laka umuri abadan ufawidu wa kullu man laka altaja la yalfadu mun sama mbir yëpp nag yow laa ko wéer joyal jëm ci yow te képp ku wéeru ci yow de kenn du ko bañ kenn du ko gàntal kenn du ko dàq waqaytani yaa barru kufran faqini darara ahlihi wa kulla fitani yow sama borom fegal nga ma ak kéefar maa ngi lay ñaan nga fegal ma it lori ñu yéefar lori yéefar yi ak bépp fitna nga musal ma ku fa aku fal musrikin mooy na nga fekk tenqi way bokkaale yi xani ci man bi ahli badrin ci daraje waa ahlu badar waj'alhum ta nga def leen gis ne ñu sama sange ñu sama kaaraange ñu waa ahlu badar mooy boo dem tenqu musrikoon yi te way bokkaale yi seen loxo na nga ma ko téyel ci daraje ahlu badar ak seen jàmbaar te def leen ñu waa ahlu badar ñu sama kaaraange yaa barru kun li wala tox jënni yow mi aji baax jëw yàlla nekkal ma bul ma gàcceel mukk dunya ci àdduna wax naa ci àlaxira wata jaw ta nga jégal na ci man lil Mustafa aktub bi salaata bi salaam loolu mooy yal na nga bind ab jullee kub salmal ci ñel yonent bi adi ak ñoom wasa bi ak sahabaam ala daam ci lu sax amin ya rabbil alamin comme xasida googu yi noonu la demee mooy xasida gi nga xam daal bi sëñ bi waajee ba war a dem ci noonu yi moom la aaroo woon kon képp ku bëgg kaaraange na nga fonk xasida googu yi ñaan suñu doon def ak dégg ak toog def ak jëriñ jaay Cheikh radiyallahu anhu wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh